aji lenn da laa la yëgal li bëy lekk di ñami-ñami billaay jeeg bi xar lekk na ko ne muut aji ñi ngay lim yaa leen mujjee xam te yoo ñooñu boo leen xamee seeni tuur nga xam yàlla ñenn ñi nga xamante ni dañ leen a jege di sës si ñoom sës si yow la aji yaa ngi yàq famille yaa ngi yàq mbooloo aji lii bëgg a jaru ko man xam naa fi nga njëkk a xamee waaj coow li muy riis ni man patama saf mais yow xam nga bu baax ne que kii di Rango xam na ni mu demee ndax fa yëf ya dooree ki la jàngal maa ko jàngal aji dama maar ci wax ji aji léegi wax ji mënatuma ko léegi dama lay wuru gis nga sa caw sa xiir bii dañuy làngal man ak yow esat bale Abdoulaye Wade aji ñu dem fa ma jàppale di la ñuus ba nga nekk nit yeewu aji man duma nangu ngay salteel génn bi non loolu duma ko nangu yow leer na ne la ñi la xam ñu ngi fi ñi war a wax ñu ngi fi mais waxuñu looloo la yokk fit xam nga ni ñoom Rango ñi fekkee wala ñi xam aji yow da nga yàgg mu ni ay fen li gën a bon nag ci fen ngay def mooy sos yaa ngi fàttaliku jamono ba nga may fenal naan dama la invité sama soirée privée pour fay la 200 000 xam nga boobu xewagoo coowal aji juddewgul aji regleel bul ma yëngal nag li ma gën a metti ci wax ji mooy sama deru xale yaa ngi jàpp dëkk bi di ko dëbb ba mook Adji Sarr mënoo cee bokk ndax lan toog di duul di nax sa bopp doon benn mythomane ou mythomanie c'est mythomanie on dit quoi mythomane ou mythomanie xam nga jàngu moom ki may waxal faalewo ba aji dafa sa bopp det aji ay nit ay nit a dee ndir lii aji nga continuer di gën a jouer lu ma gën a metti mooy sama deru président bi nga ciy yàqaale nga xam ni laaleew ci taqeew ci ki laale ci xew maa ngi nii yaa ci taqe génn di ñu bëgg a jaay ni danga mool aji sa dossier yëpp dañ ko xam toog ci aji ni defal sa bopp ndayu nit xam naa li ma lay wax fils ñi war a wax waxuñu aji bu xale yi waxee di nga bàyyi de